parti boo xam ne mën naa ne ñeme naa wax ne 80% ay jeunes nañ donc c'est normal jeunes yi ñu regrouper leen au sein d'une instance qui s'appelle la JPS. JPS nag bi ñu ko sosee ba léegi ci 2017 ak léegi liggéey nañ fi liggéey bu am solo ci structure ko à la base ba mu am ay bànqaas fépp ci Sénégal mais li des ci liggéey bi te ñu war ko wëyal mooy fexe ba nouer wala renouer le contact entre la base et l'instance nationale mu ñuy wax le BEN mooy le bureau exécutif national moo tax ñu initier une série de tournées dans les zones yi nga xam ne ñoo ëpp solo ci Sénégal du point de vue du poids démographique du point de vue du poids électoral mais du point de vue du positionnement sur le plan économique et sur le plan même géographique de zone centre bokk ci muy région de Diourbel et principalement département de Mbacké bi nga xam ne moo ëpp électorat parce que il y a plus de 300 000 électeurs département de Mbacké bi nga xam ne boo jëlee Touba bi ci la biir la nekk ñu xam Touba solo bi mu am ci Sénégal mais commune Touba aussi solo bu mu am ci population en termes d'activité. Encore il y a deux crises crise d'adaptation li ngay def mën na bañ a méngoo gox bi nga ko bëgg a defee wala crise d'appropriation maanaam li ngay def mën na méngoo gox bi nga ko bëgg a defee waaye ña fa nekk gisuñ ci seen bopp ba duñ ko def seen yëfi bopp su ko defee looy def doo ko réussir en tant que bureau. loolu moo tax ñu jàpp ne c'était normal ñu ñëw def contact ak ñoom ensemble jëlee nañ fi ay doléances yu bëri mais jëlee nañ fi aussi un diagnostic boo xam ne lu objectif la mais li ci ëpp solo mooy c'était un diagnostic sans complaisance et sans filtre c'est-à-dire ku nekk wax na li mu gis te ensemble ñun ak ñoom ñooy tënkandoor li ñu war a def pour ñu placer la JPS mu nekk au cœur du dispositif de PASTEF sur le plan national mais au cœur du dispositif de PASTEF sur le plan local. loolu li muy jëriñ mooy fexe ba fii ak ñaar fukki at yu ñu jëm ñu ne JPS de amoon na benn mouvement des jeunes bu benn parti bu ñu wax PASTEF ñoo créé woon ñoo fexe woon ba dëgëral seeni moromi ndaw fële ca Mbacké te ndaw ñooñu ñoo mujj soppi xarkanamu Mbacké te jàpp naa ne loolu mun na nekk ndax potentiel bi ñu fi gis ci compétence potentiel bi ñu fi gis ci expertise potentiel bi ñu fi gis ci engagement xam nañu ne si ñii nañu mën a compter pour tabax Sénégal loolu moo nekkoon objectif daje bi tey sant ñëpp di gërëm ñëpp mais di ci jagleel nag gërëm vraiment responsable Pastef yi fi nekk ci département bi ci commune bi mais aussi responsable JPS yi nga xam ne ñoo jógee ci commune yu bëri ak point focaux yi nga xam ne ñoo ñu yombal liggéey bii nii ba tey jotaay bii mën a am dans les meilleures conditions et de la plus belle des manières. ci waxtaan bi am ay yóbbal yu ñu ci président Ousmane Sonko nee nga bari na mais yi ci gën a jàpp rek depuis bureau national dañ lay xaar ci ndaw ñi nga xam ne la fekk fii au niveau du département ndax gis nañ ñoom Mbacké sur le plan électoral gis na poids bu gis lay peser ci Sénégal kon bureau bi lan lay xaar ci ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk sur le niveau du département ci échéance yi jëm. waaw li ñuy xaar rek mooy détermination mais aussi don de soi pour la patrie parce que loolu mooy suñu slogan. te carte membre Pastef ci ginnaaw dañ ko cee bind maanaam joxe sa bopp pour askan bi am na démb ba ñuy dem Tivaouane dafa am suñ benn frère Kunta wax ju am solo mu ne bracelet yi ñu takk mooy inna ma'al usri yusra ndax rouge bi mooy inna ma'al usri vert bi mooy yusra maanaam rouge bi mooy sacrifice yi nga war a def parce que rouge day symboliser joxe deret xeex nangoo daj coono de façon générale vert bi mooy signifier richesse mooy signifier verdure mooy signifier prospérité donc loolu day wane ne fi ñu jëm bu ñu bëggee ëllëg ñun ñëpp ñu gis suñu bopp ci suñu réew sacrifice la laaj li mu laaj bi jiitu sacrifice nag mooy jihaadu nafs moo tax ñaar moo gën a kawe si jihaad yi mooy al jihaadul akbar loolu arab di wax parce que lan da nga fàtte sa bopp pour jëriñ sa askan mooy lan noot sa xol pour xool lan mooy intérêt général nga jublu ci mooy lan xam li la tax a jub mooy l'essentiel te loolu la Pastef di wax focus. Merci beaucoup. Merci pour c'était une déclaration de presse. Merci, c'est bon. Merci. Merci.